Bonjour à tous. D'abord, je tiens à vous remercier de votre présence ici pour la présentation de mon projet, le GIE Takuteki. Donc sans plus tarder, on va passer à la présentation. Le GIE Takuteki Industrie est un projet de collecte et de recyclage de déchets plastiques, comme vous le voyez sur les deux images. De ce fait, elle a besoin de collaborer avec des partenaires pouvant l'aider à accomplir sa mission. Merci madame. En fait, votre GIE compte combien de membres? Bon, le GIE compte une centaine de femmes et c'est une question très pertinente parce que cela nous renvoie dans l'objectif principal du programme GIE Takuteki. L'objectif principal du programme GIE Takuteki est d'atteindre la pleine participation des femmes à la vie économique, sociale et démocratique du Sénégal à travers le recyclage des déchets plastiques. Alors Non, Moudjé. Non, Jam. Et sur cette image, vous avez des exemples des déchets plastiques achetés. Par exemple, nous avons le polyéthylène que nous pouvons trouver notamment dans les bidons, les bouteilles en plastique. Oui. Et aussi, nous avons le polyéthylène terephthalate qui est une matière aussi qu'on trouve dans les bouteilles d'eau minérale ou de boissons sucrées en plastique, comme les sodas, les crunch, Coca-Cola et autres. Bon avocat. lii de mënul nekk dëgg. Vous êtes sur la boîte vocale de votre correspondante. Merci de laisser un message. Et dans le prochain diapo, nous avons le financement, l'argent qui nous intéresse tous. Le prix d'achat varie entre 50 et 100 francs CFA par kilogramme en fonction du type de plastique et de sa qualité. Voilà, messieurs, je vous remercie pour votre attention et j'espère que vous êtes tous convaincus du projet. Non, c'est mon réseau bi la. Vous êtes sur la boîte vocale de votre correspondant. Merci de laisser un message après le bip. Alhamdulillah. Sérieux? Ma xool. Top là. Alhamdulillah. Enfin. Enfin. Naa def soxna si. maa ngi sant. Tafa visa laay laaj. yow yéen nga ñu sax kuy Tafa. soxna si yow dangaa tal ay yee Tafa visa tam dëkk fi wool ma ko ngir yàlla bu dee jege na la. fii Tafa dëkk fi maa fi dëkk ak sama njaboot. soxna si Tafa fii la dëkk moom ma ko tegtal. fii maa fi dëkk 5 ans maa ak sama njaboot xanaa déggoo lool kuy Tafa visa. fii la dëkk moom ma tegtal fii. fii. waaw. kon def nga erreur fii Tafa dëkk fi maa fi dëkk. te man comme on dit circuit bu wóor bi laa yor. ah tout le monde me fait confiance koñ bi gis nga étage bële. j'habite au 2e. foofu laa dëkk ah oui man j'habite au 2e. donc voilà man moom
ku may wër ku ci nekk defe naa ne boo ñëwee laajte ma soxla ma ko man ñëpp ma xam yóbbu naa ay nit ñu bari dem ci guddi rek maa la koy wax ma consul bi ñoo reerandoo. suma xarit la c'est mon ami c'est mon ami. soxna si suuluyewu leen kenn fii. ban suuluye fii 5 ans laa fi dëkk man ak sama borom kër ak sama njaboot sama borom kër 2 mois nga new fi. sa borom kër ay Tafa visa. sa borom kër nu mu tudd. xanaa Aziz. mbaa waa ji wóor na. waa ji pro la suñu koñ bee ma ngi koy toj ñëpp moo leen yóbbu. mbaa bokk la gars yi tey wallaahi seede yàlla. kee wóolu naa ko. jamono ji daa doy waar de. or yi laay jaay woo ko mu mottalil ma li ci des ma dem. waa ji xam nga boutique bi nekkoon fii ci koñ bi Moodu. waaw moom moo ko yóbbu ci 2 briques. moo tax ma gëj koo gis mu ibbi kay. noonu la demee. waa ji loolooy liggéeyam. mën nañu wax lundi à partir de lundi tu vas te balader sur les champs. def arc de triomphe oui arc de triomphe et puis xam nga période bii sax gars yu bëri Paris ça bouge. yow daal leen laa lay conseiller gànnaaw yor sa téléphone di snap di selfie di dugal ci Facebook. say xarit kontaan.